asalaamaaleykum sama gaay ñi dem ci leçon bi tey nekk dañu waxtaanee moom mooy anglais njëriñu ñi dem. Do you know the use of English? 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 ndax xam nga njëriñu anglais? waaw do you know the use of English? ndax xam nga njëriñu anglais wala ndax xam nga anglais ban njëriñ la am tey loolu moo nekk leçon bi ñuy jël. kii ñëw di ko laaj mel ni da ko laaj what is English? What is English? What is English wala what is English language? waaw what is English language? lan mooy anglais? lan mooy anglais? waaw wala lan mooy làkku anglais ba tey. What is English? kii ñëw di ko wax English is a language that most people around the world speak it. English is a language that most people around the world speak it. fi ñu ko bëgg a wax mooy anglais benn làkk la boo xam ne ni nit ñu bari ci àddina bi dañ koy làkk. waaw benn làkk boo xam ne ni nit ñu bari ci àddina bi waxul ñëpp mais ñu bari. English is a language that most people around the world. Around the world moom mooy donc ci àddina bi. ki ñëw na ko why English is important? Why English is important? Why English is important? lu tax anglais am solo? waaw lu tax nga ne anglais dafa am solo donc ma ne la anglais dafa am solo nga ne lu tax nga ne dafa am solo. Why English is important? ki ñëw ba mel ni da koy répondre English helps you communicate with people all over the world. English helps mi ngi jógee ci verbe help moom mooy dimbale donc English helps you communicate with people all over the world. anglais dalay dimbale ngay mun a wax ak ñépp ci àddina bi. donc waxoon nañ ne ñu bari ñoo koy làkk kon moo nekk noonu English helps dalay dimbale helps you to communicate. mu ñëwaat di ko waxaat beneen mu ne because it opens doors to more opportunities. Because it opens it mi ngi remplacer fii anglais it opens doors to more opportunities. mu ne anglais dalay ubbi bunt yu bari ak ay opportunité maanaam dalay ubbi bunt yu bari. waaw boo mu ne anglais rek am nga 1000 chance waaw lu ñuy wax. mu ñëw na ko if you speak English you will have more chance than the others. If you speak English you have more chance than the others. If you speak English you have more chance than the others. boo mënee làkk anglais yaay ëpp chance ñeneen ñi waaw donc loolu la ko bëgg wax boo mënee làkk anglais yaay ëpp chance ñeneen ñi comme ça nga dem ci benn banque wala benn société comme ñu ne anglais c'est obligatoire nga mën ko. With English you can meet new friends and get a better job. With English you can meet new friends and get a better job. With English you can meet new friends and get a better job. mu ne ak anglais wala nga ne ko anglais mën na laa tax nga tesee ak ay xarit yu bees mën na laa tax anglais rek mun anglais dana tax nga am xarit yu bees am ci mi liggéey bu gën maanaam liggéey bu baax. To meet moom mooy tesee waaw I meet you I will meet you dinaa tesee yow waaw danañ tesee tamit. mu ñëw fii di ko wax it is the most spoken language in the world. It is the most spoken language in the world. It is the most spoken language in the world. It is the most spoken language in the world. mooy làkk bu ñuy gën a wax ci àddina bi waaw anglais donc it bi mi ngi remplacer anglais. It is the most spoken language in the world. Is it possible to speak English without going to school? dafa mel da koy laaj. It is possible to speak English without going to school. ndax mën naa nekk nga wax anglais maanaam di làkk anglais te doo dem école ndax loolu mën naa nekk waaw dafa mel ni moom jàngut. It is possible
Is it possible? Is it possible? mu ne ko yeah, of course. Yeah, of course. Nothing is impossible. Yes, of course. Nothing is impossible. waaw dara jombul. Nothing is impossible maanaam lu ne mun naa am nit ki loo bëgg rek mën nga ko am. Yes, donc yeah moom mooy yes ba tey. ñu dem ci beneen. Nobody can wake up one day and walk. Nobody can wake up one day and walk. Nobody can wake up one day and walk. kenn mënta xëy rek dox loolu la ko bëgg a wax kenn mënta xëy dox waaw donc par étape la mooy wane ne comme anglais bi boo ko bëggee ci mi étape ak étape ngay def di def ndànk ba nga mun ko. mu ñëwaat di ko what is the best way to speak English fluently? What is the best way to speak English fluently? What is the best way to speak English fluently? ban yoon moo gën a baax ngir wax anglais bu baax maanaam ban yoon boo xam ne su ma si jaaree rek damay gaaw wax anglais. What is the best way to speak? The best moom mooy meilleur maanaam bu gën waaw. What is the best way to speak English fluently? mu ñëw ne ko the best way is to practice every single day and learn new vocabulary. The best way is to practice every single day and learn new vocabulary. ni da koy wax naa ko yoon bu gën daal moom mooy ngay def pratique moom mooy nga koy jëfee waaw di ko waxee ci mit bés bu nekk nga koy defee di jàng ci mit baat yu bees. The best way is to practice every single day and learn new vocabulary. Don't afraid of making mistakes. Don't afraid of making mistakes. Don't afraid of making mistakes. bul tiit ci def njumte waaw bul tiit ci def njumte. Don't afraid of making mistakes. mu ñëw fii di ko wax everybody needs English. Everybody needs English. Everybody needs English. ñëpp a soxla anglais waaw dana ko wax lu tax. Everybody needs English. Everybody needs English. ñëpp a soxla anglais. mu ñëw fii nag mel na ko jox exemple. Doctors need it because prescriptions are written in English. Doctors need it because prescriptions are written in English. waaw mu ne ko si docteur yi sax dañ koo soxla parce que ordonnance yi fu mu ne nii dañ koy bind ci anglais. Doctors need it because prescriptions are written in English. mooy nga mel bu la neex nga ne ko traders also they need it. Traders also they need it. donc commerçant yi sax dañ koy soxla because they can face an English client, an Englishman ou bien an Englishwoman client. mun nañu tese ak client boo xam ne ni anglais. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. Again, don't forget to subscribe, to share the videos with your friends who want to learn English. di leen jaajëfal guys ci seetaan bi ak déglu bi. di leen wax rek bu leen fàtte ngeen abonné. bu ngeen abonné ba pare ngeen koy partager ak xarit yi nga xam ne ni dañaa bëgg a jàng anglais. chaîne bi ngir dimbali nit ñi jàng rek moo ko tax a jóg. This channel is only for helping those who want to learn English. Alright guys, see you in another class and take care of yourself.